ci ban constat nga def. waaw exactement comme ni ko suñu mbokk internet yi doon laajte sànq ba tey Ayib Daffé vient de faire son entrée ici à la direction générale des élections léegi nag day dugg ci biir amal voilà je pense que dinañu am réaction ba pare laataa muy dugg ci biir. voilà nañ ci am yaakaar bu baax a baax ndax mi ngi jege si fi nga xamante ni mi ngi ànd en compagnie ki nga xamante moom moo di Amadou Ba bu Pastef ak Ayib Daffé ñoom ñoo daal di ànd noonu dugg si biir direction des élections pour rek mën a def si li nga xamante ni moom moo di dépôt des listes pour les élections législatives. Mansé seebal film pen seebal en même temps. man compteur de vote dama jot sa message. yow. jëlal ko foofu. mais mën a teel ko foofu. man ma sonn maa mun a directrice la du tee kii. dama magal. waaw directrice kenn du ko dégg. dama magal. naka mu Chérif na ngeen def ça va. ñu teewlu ay bismillah mandataire du parti Pastef. Vous êtes là, c'est qui votre tête de liste? Bon, la tête de liste c'est Ousmane Sonko. Donc sans surprise et tout naturellement à l'unanimité. Donc nous avons décidé dans notre liste Pastef avec ses alliés, comme nous l'avons dit, nous partons sous la bannière Pastef. Avec les alliés que vous avez cooptés. Avec des alliés avec qui nous étions ensemble et qui ont souhaité en tout cas continuer le chemin pour les législatives. Et c'est une liste inclusive, une liste vraiment qui regroupe en tout cas toutes les sensibilités dans sa diversité, des jeunes, des femmes, des plus âgés et sur tout le territoire, donc les 46 départements, les 8 circonscriptions de l'extérieur. Donc nous pensons que c'est une liste gagnante et qui va nous donner la majorité, une majorité confortable à l'Assemblée nationale le 17 novembre 2024. Une liste qui risque de soulever des vagues? Non, je ne pense pas, parce que... À cause des nombreux militants laissés en... Oui, bon, effectivement, nous avons effectué un processus d'investiture à la base, dans tous les départements et dans la diaspora, et ça a suscité beaucoup d'engouement, beaucoup de candidatures, des milliers de candidatures, mais malheureusement, vous savez, les candidats ne peuvent être que 327, titulaires et suppléants compris. Et il y a eu des choix qui ont été effectués, mais c'est dans le sens de l'intérêt général, c'est dans le sens de l'intérêt de la liste, de l'intérêt du parti et vraiment de l'intérêt du projet. Et c'est ça le plus important, parce que l'enjeu, c'est vraiment d'accompagner le président de la République dans la mise en œuvre du projet pour lequel il a été élu le 24 mars 2024, avec une Assemblée nationale qui ne sera pas là pour bloquer, mais qui sera là pour travailler pour le bien des Sénégalais, qui représentera les Sénégalais. Qui dirige la liste à Dakar? Bon, ça, nous n'allons pas vous donner quand même tout le détail. En tout cas, au niveau des départements, vous en saurez plus quand les listes seront publiées. Mais nous pouvons vous dire que la liste regroupe des responsables, des militants, des alliés. Et vraiment, donc, c'est une liste quand même qui est inclusive, une liste qui, en tout cas, ressemble au Sénégal dans sa diversité, dans sa pluralité. Et c'est ça le plus important. Il y a une intercoalition qui va rassembler Jàmm ak Njariñ de Amadou Ba, Sàmm Sa Kàddu avec les Khalifa et l'Alliance libérale. Ils vont rééditer le coup des législatives de 2022. Oui, bon, nous leur souhaitons bonne chance. Nous n'avons pas peur de cette intercoalition. Nous ne craignons pas cette intercoalition. Elle ne risque pas de bouleverser les règles? Non. Bon, vous savez, quand vous multipliez des 1% et des 2%, ça ne vous donne pas grand-chose. Hein. Donc, on a vu les dernières élections, ce qu'ils avaient. Donc, si c'est ça qu'ils veulent additionner, bon, nous leur souhaitons bonne chance. En tout cas, nous pensons que la liste qui est conduite par le président Ousmane Sonko sera la liste qui va gagner ces élections législatives le 17 novembre 2024 et cela vraiment sans contestation et sans bavure parce que c'est ce que les Sénégalais souhaitent. Les Sénégalais souhaitent le changement, les Sénégalais souhaitent la rupture, les Sénégalais souhaitent la mise en œuvre du projet. Donc pour mettre fin à la gabegie, au gaspillage et vraiment à toute cette mauvaise gestion qui a été en tout cas
exacerbé ces dernières années. Donc nous sommes confiants. waaw man maay mandataire bi. Donc kan mooy tête de liste bi si vous permettez, parce que l'année dernière après il vous était difficile de franchir ce portail. Aujourd'hui vous êtes là, ça vous rappelle quoi par exemple? Oui, bon, je l'ai dit la dernière fois, donc on constate que les conditions de cette élection, quand même si ce sont des élections législatives anticipées avec des délais réduits, en tout cas, se font dans des conditions de transparence, d'inclusivité, et l'information est partagée à tout le monde. Donc, on a une DGE qui est ouverte à tout le monde, et ça, on s'en félicite. Et nous voulons que ça continue comme ça, de conforter et renforcer l'état de droit et la démocratie. C'est le plus important. yow yaay mandataire liste Pastef. kan mooy seen tête de liste. waaw suñu tête de liste moom Ousmane Sonko la donc loolu yaakaar naa du surprise liste la boo xam ne nag ba day vraiment dajale ay responsables ay militants ak ñoo xam ne ay alliés nañu vraiment donc ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye. Donc premier ministre Ousmane Sonko jiite liste bi donc ñu am yaakaar ni liste boobu nag su ko sénégalais yi gisee nañ ko sawar a votel parce que liste bu niroog lu sénégalais yi di xaar la donc diversité ak yaakaar naa compétence yëpp a ngi ci te lu ñu bëgg mooy assemblée nationale boo xam ne dañ koy jubbanti assemblée nationale boo xam ne dañ koy soppi wute ak lu fi nekkoon assemblée nationale boo xam ne maanaam du liggéey assemblée nationale boo xam ne day nekk loo xam ne maanaam théâtre lay doon mais dañuy indi assemblée nationale bu bees boo xam ne vraiment dina représenter dignement les Sénégalais. donc contestation bi bari na de contestation bi ndax investiture yi. waaw investiture yi moom yaakaar naa ni indi na engouement nit ñi ñu bëri à la base parce que ñun dañu choisir daf investiture à la base ñeneen ñi defuñu ko. donc ñun dañu def démocratie interne ñu laaj coordination départementale yi circonscription yu nekk ci diaspora yi ku nekk na ngeen déggoo am consensus tànn seen candidat ñu am consensus ñun laaluñu ci dara ñu amul nag consensus loolu parti bi dafa obligé trancher arbitrer mais lu ci am solo rek lu ñu jiital mooy intérêt parti bi intérêt liste bi intérêt projet bi te loolu yaakaar naa ni moo ci am solo et sénégalais yi en tout cas yàkkamti nañu vraiment lu ñu diggee woon au soir du 24 mars 2024 ñu mun ko mettre en œuvre ñu mun ko exécuter mais loolu pour ñu mun ko def il faut que ñu am assemblée nationale boo xam ne day am majorité boo xam ne majorité bu confortable la pour permettre président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am ñu liggéey commencer mettre en œuvre seen promesse. opposition bi teg nañu li nga xam ne moom mooy intercoalition ci département bi ak diaspora bi muy le groupe Amadou Ba Macky Sall et la famille libérale ak ñoom Khalifa Sall mu mel ni rek dañoo tegaat porox ndoll yi ngeen tegoon en 2022 ragaluloo mu sonal leen ci élection bi. non ragaluñu loolu yaakaar naa ni gis nañ lu ci ëpp si ñoom score ñu yoroon ci présidentielle ay 1% ak 2% loolu soo ko dajalee yaakaar naa jox la majorité donc mën nañoo bëri nag mais lu ñu gëm mooy sénégalais yi lu ñuy xaar mooy changement bi incarné en tout cas par le gouvernement du président Bassirou Diomaye Faye te liste bi mooy mun a indi assemblée nationale ba nga xam ne dina liggéey dina permettre tey voter budget ba nga xam ne président de la république dina mën a réaliser promesse am yaakaar naa ni loolu moo ci ëpp solo ñooñu dajaloo nag gis nañu lu ñu mënee woon pendant 12 ans ñeneen ñi pendant 10 ans 12 ans ces 25 dernières années suñu dajale waatee ñëwaat ànd ñoom ñëpp yaakaar naa ni occasion la nga xam ne sénégalais yi la ñu am vraiment mettre fin définitivement ak système boobu donc loolu occasion la pour sénégalais yi en tout cas ñun taxaw nañu temm pour en tout cas gunge leen ci occasion bii ñu am mettre fin à ce système parce que sénégalais yi waruñu rater occasion boobu incha allah. bon du ñu dugg ci détail yu département parce que liste bi ñoo ngi ñëw pour déposer mais dina suñ ko publier yaakaar naa dina leer et def nañ ci ay ñoo xam ne vraiment ñu ay Dakar waa nañu te gox bu nekk noonu nañ ko defee dans tous les départements et dans la diaspora incha allah jërëjëf. lu tax ñu guddee moom c'est normal liggéey bi vérification xoolaat lépp donc xool dossiers yi yooyu yëpp moo tax ñu guddee donc ñëw pour vraiment déposer en conformité avec le code électoral. jërëjëf. waaw loolu moom ay waxu kii la rek débat grand place te yaakaar naa ne loolu dara nekk ci te yaakaar naa ne Ousmane Sonko élection yi mujjee voté na électeur la te éligible jërëjëf donc merci
waaw baal mu def ko direct